waaw li ma doon wax léegi rek daa waxoon ni son boobu yi jóge woon ci kër sëñ Sidi Moxtaar keroog ñaan nga am na ci bokki taalibe yoo xam ne nañ ko déggee bokkul woon ak ñoo jublu ba tax na yëkkati na ay kàddu di wane seenu mettitlu ak seenu naqarlu ko ma leen di xamante ne ni loola ñoomte la loo xamante ne xëy na suñu borom a ko dogale noonu waaye jubluwaay ba doonut woon loola maa ngi ciy jégalu képp koo xamante ne nii laal na la ci sa xol ba nga yëg ni wax ji am nga ci wàll jubluwumaa tooñ kenn jubluwumaa teg kenn lu ko naqari jubluwumaa teg kenn lu ko metti waaye communication nag ci jamono ji dafay jafe-jafe nu woo xamante ne ni bu wax jógee kenn ku ci nekk da cay seet ca biir wax ja la ko ca neex da ci desoon mu sànni ko waaye maa ngi xam la ni lu baax rek laa ci jublu woon ci soññ ña ma àndal ak gën leen a xiirtal ci lu baax ak moytuloo leen lépp loo xamante ni dafay yàq darub gor loola mooy sama objectif jubluwuma ci ñenn ñoo xamante ne ni dama leen a joxoñ baaraam ngir wax jam bëggoon leen koo moomale jubluwuma ci itam ni favoriser li ma nekk jàpp ni leneen lu dul loola du dara yàlla yaatu na suñ saliw ne doo fekk lu yàlla yaatal ba pare nga bëgg ko xatal loola lépp dañu xam ne rek tarxiis moom koy dox lay dal waaye ki toog benn barab du tarxiis mën naa am du tarxiis ndax doxut mais may xamal bokki jullit yi ak bokki taalibe yi yëpp képp koo xamante ne am nga ci naqaru xol maa ngi la koy jéggul